Cheikh maa ngi lay nuyu. Sëñ Adjumane maa ngi lay fay. Mhm, di la nuyuwaat bu baax a baax di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne defe naa ne mhm, ñu ngi ñuy bàyyi xel saa bu actualité amee mhm. di wax ne gëj nañoo gis defe naa ne moo di suñu ay kanam Dëgg la. peut-être ñu ngi woon ci ay tournée yu métti métti ci mois yi ñu génn Mhm, donc looloo waral ñu amoon absence bi mais ñëwaat nañu xam ne lépp luy dëgg rek defe naa ne fii lay feeñee mhm. peut-être di wax ne gars yi nga xam ne jàpp nañ ne ñun ci réseau la ñu nekk à chaque fois ñun am na yenn affaire yoo xam ne defe naa ne moom la ñu occupé Surtout. moo tax fan yii yëpp kenn gisuñu woon suñu li nga xam ne defe naa ne moo di suñu xar kanam Mhm, mais ñëwaat nañu mhm, dëgg bi di ngeen ko dégg de mhm. waaw ma bàyyi la nga ñëw. ñu dooree ko naka rek tiis am xale boo xam ne dafa gaañu voile d'or mu ñëwoon vacances jógee Canada micro. ñëw vacances lan nga ñu mën a wax tey si nawet bi ak géej gi fan yii nu mu commencé di ravager. waaw dañu naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama bëgg képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi rek da nga wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun defe naa ne mu nekk loo xam ne Alaaji Ousmane lu métti la man bi ma gisee li nga xam ne def naa ne moo di information bii nii en tout cas muy Mame Makhtar su ma juumul noonu la tudd moo jugee woon su ma juumul Canada Canada waaw dem voile d'or ku ne xam ne ne ci période vacances la ñu nekk am na ñenn ñoo xam ne dañuy jugee ci doon biti réew di ñëw fi nga xam ne moo di suñu réew bi di Sénégal en tout cas mu nekk loo xam ne lu métti la dañu koy njaal ñi nga xam ne defe naa ne ñoo di ay mbokkam di wax ne lu métti la ndax defe naa ne mënoon naa ñëw vacances ba ñibbiwaat li ni mel bañ koo dal wala képp koo xam ne rek defe naa ne tey yaa ngi dee ci li nga xam ne moo di géej loolu bañ laa dal mu nekk loo xam ne lu métti la en tout cas li may wax rek Ousmane lii dafa am tey rek yaa ngi dégg mais lu ci bëri peut-être ñi nga xam ne ñoo gérer wàllum pêche beeg yooyu noonu ñoom waroon nañ cee mën a am benn taxawaay Ousmane ku ne xam ne ne ñu ngi ci période nawet waaw bu ñu nekkee ci nawet nag dafa tax na am na ñenn ñoo xam ne wala képp koo xam ne moo di sénégalais rek wala képp koo xam ne yaa di ndaw nga rek war nga mën a moytu plage yi wala li nga xam ne def naa ne moo di géej yi nit ñi fan yi dañuy feral di wax benn wax mooy que ni dañu naan dafa tàng de Ousmane waaw nañ dem géej yooyu dañ ko war a bàyyi Ousmane dafa tàng damay dem géej du solution non non dafa tàng damay toog sama kër parce que période nawet la ñu toll géej yi ku ne xam ne du normal ñun xam nañ li ñuy wax bu baax a baax Malika gi nga xam ne moom nga gën a jégal ñaata nit ngay dégg la ñoo fi dee tey voile d'or nga dégg di nga déggaat beneen plage di nga déggaat beneen plage di nga déggaat beneen plage donc nañu na ngeen toog seen ay kër waaw waaw damay gis ne xoolal barke Ahmadou Bamba Ousmane suñu géej gi nekk fii nii côté Cambérène bi rek parfois damay xool benn dimanche ni wala samedi nii damay gis ay mbooloo bu bari ay xale ndaw rek laay gis ñu ne dañoo demoon maaro te bu ñu jógee maaro bi ñoom ñëpp ñooy booloo ñoom ñëpp di àndaat di dem te du ma gis ne dañ ànd ak benn responsable moo di mag pour mu ànd ak ñoom gunge leen ba tax na xale yooyu noonu booloo te dañuy dem géej kenn bu ci demoon ci géej googu bu avancé ci ndox bi dina am kenn koo xam ne danaan ko dëppala wala yénn yoon donc mu nekk yoo xam ne defe naa ne waaw il faut ñu ànd ak kenn koo xam ne defe naa ne wala lu ci jar ba jar mooy Ousmane dafa tàng daw ma géej damay toog taal sama climatiseur wala su ma amul clim ma taal sama ventilateur mais damaa demul ay géej parce que géej gi dafa normalul te Ousmane maa ngi lay wax lu doy waar xam nga ñun ay doxandéem lañu waaw fan yii ci passé damaa demoon Ngor ñun ay mag la ñu am nañ droit ñu génn parfois nii xam nga peut-être xool dëkk bi lu fi am affaire yooyu parce que ñun yooyu dañ koy def à chaque fois lu bare yaa ngi dégg Ousmane keroog dama dem Ngor ci guddi maa ngi Ngor ba 23h maa ngi toog di lekk lakk jën mais ñu li ma gis ci ndox mi gis xale jigéen yi ci ndox mi wala xale góor yi ci ndox mi di paccax xëy heure boobu noonu dama naan ñii li ñuy def nii barki Seydina Muhammad minuit 1h du matin damay gis ay nit ci biir ndox yaa ngi may dégg Ngor day fees heure boobu waaye Ngor heure boobu noonu Ousmane demal li ñu ngi toog di def vidéo bi nii tey ci mardi bii nii demal Ngor heure bii nii da nga gis ay nit ci biir ndox bi man dama jàpp ne li gën a rafet dama naan loolu li gën a normal à partir de timis war nañu mën a tëj plage yëpp ñu raxas loolu moo nekk li nga xam ne def naa moo normal tey ji guddi googu noonu ngay nekk ci biir géej gi da nga mën a xam lu jékki-jékki rek dugg rek na pëccax jàpp sa tànk bi mais gars dañuy wàcc sax waaw ñu war a te baa xam nga ne sapeur dañuy wàcc gendarmerie dama leen di gis parfois ñu rabaser plage yeeg yooyu noonu Ousmane lu garaaw a garaaw mi ngi xew ci plage yi te nit ñi duñ ko bàyyi xel gi nga jour bi may dem Ngor noonu di lekk lakk jën di gis xale yi di sangu ci ndox mi affaire yooyu dama dégg ci benn xale bu jigéen mu naan requin yi la wax requin yi waaw ba mu ne requin yi nag man sama xel yëpp danaan requin la ba mooy genre yooyu est-ce que xam nga requin waaw normal naka te waxul requin de dafa am ay xale yu góor yoo xam ne ñoom dañuy bàyyi seen ay soxna seen ay kër yaa ngi may dégg di ñëw ci géej gi li ngay révélé nii garaaw na de li mu wax ni dafa doy waar parce que Seydina Muhammad xale bu jigéen bi ba mu ne requin xam la tuddee li requin mooy xale yu góor yi nga xam ne dañuy bàyyi seen i jabar wala ñi nga xam ne ay célibataire lañu dañuy bàyyi seen ay kër ñëw ci géej gi xam la lañ yàqamte benn xale bu jigéen boo xam ne mi ngi sangu libre ñu fekk mu taxaw naan ko soxna si mën nga feey xam nga ndox pour ñu sangu ak yow kaay ma jàngal la
effectivement merci beaucoup ñoom noonu la ñuy def léegi bu ñu defee noonu léegi ci biir sang boobu noonu léegi après si li ñuy mën di dawal loxo di def ay yenn action yoo xam ne def naa ne après xale bu jigéen bi mën naa yuuxu léegi ñooñu la ñu tuddee li nga xam ne def naa ne moo di requin yi li may wax nii c'est les vrais savent waaw naanite ñoo xam li may wax nii donc kàddu googu noonu barki Serigne Touba waaw Ousmane nee naa la ñun ay doxandéem lañu doxkat nga nag moo tax ñu xam ne defe naa ne loolu noonu rek dafa tax na mu nekk ay yoo xam ne defe naa ne dafa ñaaw képp koo xam ne moo di góor yàlla nga wala nga nekk gentleman yooyu da nga ko war a joom sa bopp en fait waaw amul fekk xale bu jigéen boo xam ne yow xamoo kooku dafa am jëkkër wala kooku mën na nekk sa rakk nga naan da nga koy sang ba koy def naka su doon loolu képp kuy nekk jàmbaar da nga war a mën a daw ni ni mel donc mu nekk loo xam ne defe naa ne mënoon nañ ko wax ci li plage beeg détails yu en tout cas mu xat ko kii dee tey ca Voile d'Or ñu ngi koy ñaanalal ki nga xam ne defe naa ne moo di mbokkam di ko jaalewaat képp koo xam ne moo di sénégalais di waar xale yi da ngeen bàyyiwaat plage yi ba plage yi normal moo gën 1 2 3 ngeen bëgg a jubali géej dinaa da ngeen di yóbbu seen barada kaas wala da ngeen di yóbbu seen chicha wak yooyu noonu yooyu bàyyi leen ko ngeen toog seen ay pooju nday wala ngeen toog li nga xam ne defe naa ne moo di seen ay pooju bàyyi loolu laa xam ne defe naa ne moo nekk lu normal en tout cas ñi nga xam ne tamit ñooñu jiit am nañ ci part de responsabilité ñoom aussi nañu def seen liggéey à chaque fois bu timis jotee nañu tëj plage yi parce que gis nañu fan yi am na luy xew ci plage yi mooy sumet bi suñuy def ba defe naa ne guddi gi xam nga plage yi xuma ñu taal firmagène loolu yëpp d'accord c'est bien beau neex na mais nañu bàyyi ba plage yi normal wala loolu bu nekkee dañu koy def bu kenn dugg ci biir ndox mi naan da ngay sangu yooyu noonu sangu dama daak jàpp ne bëccëg baax na ci rek ñu mën a gisante te bu sax plage yi normalé parce que am na foo xam ne géej gi dafay tolloog yooyu noonu dafay tax na ñoom maître nageurs yi wala ñoom ñi nga xam ne xam nañu ndox ñoom ñoo xam ne ni mel donc loolu da ci war ñu am benn taxawaay boo xam ne ba tax na voilà ñoom dañuy xam affaire fu mu toll bu ñu nekkee ci noor nawet ñoom dañuy xam période bi géej gi baax ak période bi nga xam ne defe naa ne géej gi nekku ceeg yooyu noonu donc yooyu noonu ñoom war na ci mën a am taxawaay boo xam ne defe naa ne kenn du mën a dee ci ndox bi lii xew tey man defe naa ne dama ko gis Ousmane moo tax mu métti ma loolu moo tax li ma tijjee laay waxaat dama naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ma bamtuwaat ko képp kuy seetaan sama vidéo na nga wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu nekk loo xam ne defe naa ne lu métti la Ousmane ñu jàll ci leneen muy loo xam ne tamit kaaw Mame Matar Gueye Jamra dooma bu ñu jàpp ci affaire de drogue ak présumé lesbienne la ñu wax waaw d'après les vidéos yu ñu gis ci téléphone am loolu naka nga ko jàngatee waaw gis naa kii nii bi gis naa information bi ni ki démb bi ma ko gisee am na kenn man dama ko gis noonu romb rek parce que instant boobu noonu ñu ngi am ci yenn activités yu ñu nekkoon yooyu moo tax dugguma ci woon ak yooyu noonu mais benn xale bu jigéen mu ne ma doomu Mame Matar Gueye bi dañ koo jàpp ma ne ko gis naa ko de gaa yi dugal ko mais vérifié gu ma ko parce que man bëgguma wax loo xam ne defe naa ne dañu may toogee effectivement waaw man dama bëgg à chaque fois Ousmane lu may wax naa ko maîtriser naa ko xam surtout ndax fan yi ci passé damaa def ay vidéo di wax ci wàllum góor jigéen ñi di wax ci wàllum cocaïne bi di wax ci wàllum joor su ma juumut waaw série Babel ay vidéo yi viral ku ci nekk naan man la nga wax est-ce que maîtriser nga ko ba na xam nga li nga wax man ni Ousmane man joomu naa toog foo xam ne ak ni ma yàggee ci média xam luy média di dugal ay vidéo H24 di yëngatu ci wàllum réseaux sociaux man joomu naa toog Ousmane di wax ay fen ak i kàcc donc yooyu dama ko talul donc lépp loo xam ne defe naa ne maa ngi koy wax rek dama koy maîtriser waaw yàlla nag mooy saafaraal parce que Ousmane luy dem man xaw ma ko waaw fii ñun danaa la Ousmane damay def li may def ba pare dem tëddi nalaw xaw ma sax lii dem mooy dem amaa naka vidéo yooyu noonu mais loolooy rey ñu bëri nag de loolooy rey te loolooy dëgg Ousmane Ousmane ñun vidéo bi ñuy def nii wala lazim xaw ma ne ndax day dem baadu dem man bu ko benn personne di ko seetaan sax dama naan sant yàlla la parce que maa ko def je suis très fier maa koy liggéey maa ciy wax maa koy dugal ci samay plateforme ba tax na nit ñi di ko aimer di ko partager donc nañu bàyyi dina nit ñi naan ay buzz ngeen di wër ñun dañoo judd ci buzz xam luy buzz maîtriser ko donc ñun yooyu tiitaluñu donc nañu bàyyi di dëkkal nit ñi fu ñu dëkkul ba tax na cas bi di Mame Matar Gueye di Jamra li ñu dégg ci doomam bi nekk na loo xam ne def naa lu doy waar la nee naa la Ousmane parfois di ngay dàq benn affaire wala tey nga jiite benn coalition wala tey nga bëgg ñëpp baax mais amaanaka am na loo xam ne def naa ne mi ngi xew sa famille te doo ko yëg Mame Matar Gueye Jamra sababluwul ne sama doom kaay nga def lu bon waxuma ne nag yëgu ko de xaw ma li may wax mais ñu taxaw foofu réaction Mame Matar Gueye Jamra réaction bi waaw déglu nga ko déglu naa ko bu baax mais Mame Matar xamul ni doomam bi dajee nekkoon waa déggoo ma ne la am na ñenn ñoo xam ne dañu ne dama saan benn live léegi nii am ci ay yenn sénégalais yoo xam ne dañu doon opposé wu ne Mame Matar Gueye Jamra moom xamoon na ne doomam mi ngi ci ñooñu dañuy wax ak seen arrangement parce que Mame Matar Gueye ku ne ëmplo ne ay jamono ci ginnaaw coowal Ndiaga Seck beeg yooyu noonu gisoon nañ ko muy wax ak Ousmane Sonko léegi dafa am yenn patriotes yoo xam ne ñoom ñooy attaqué Mame Matar Gueye Jamra naan lii de bettuñu woon yow yaa fi taxawoon naan Ousmane Sonko lii ak lii tey jii nii ba tax na yow sa doom ci la bokk ñooñu dañuy xool li leen arrangé mais Mame Matar Gueye dama jàpp ne li mu def lii la ko war a def
parce que dafa jiite coalition ku ne xam ne ne Jamra taxawaay bu mu mës a am man waxuma ndax Jamra ñi fa nekk dañoo baax ak yooyu loolu ñoom bu ñu baaxee suñu borom la ñoom la quoi waaw ku baax ko bon loolu suñu borom la mais dama ne Mame Makhtar Gueye taxawaay bii mu ci am lii rek la war a mën a mënul am leneen tax tey mënoo jiite mais à chaque fois damay bëgg xool li nga xam ne defe naa ne moo di lu baax la tey jii ni sama doom nekk ci leneen ma bëgg ci am benn taxawaay beeg yooyu noonu donc yoon def liggéeyam loolu rek la mën a wax te mu koy neex mu koy naqari yoon day def li nga xam ne defe naa ne moo di liggéeyam ndax mbirum lesbienne ñun ñëpp ñoo mën naa ne porter li nga xam ne defe naa ne combat bi sànq def naa ci vidéo ndeysaan ñëpp di ci apprécier dama ne ñun combat boobu noonu duñ ko mës a seetaan mbirum lesbienne mbirum góor jigéen duñu mës a seetaan muy jàll fi nga xam ne defe naa ne moo di ci daanu réew mi ni donc dafa tax ne képp koo xam ne da cee laale wala képp koo xam ne da cee bokk buñ la waree jàpp nañu la jàpp weer la li nga xam ne defe naa ne moo di géej li may wax nag Ousmane à chaque fois ku mu métti wala ku mu naqari nga nekk lesbienne wala nga nekk góor jigéen da ngay jël gaz ba mu jekk nga toog ci digg gaz bi mu lakk say kàpp waaw loolu man maa ko wax yaa ngi may dégg donc nekkul loo xam ne defe naa ne lu neex la parce que suñu borom defe naa ne dafa am lu mu la moo ñaaleel am lu mu la dénk yow ba tax na nga naan da ngay dem nekk góor jigéen wala yow da nga nekk li nga xam ne moo di lesbienne parce que dafa nekk loo xam ne Ousmane dafa yàgg di circuler di yàgg xew ci réew mi ñun ñu xam ko di ci teg suñu bët à chaque fois Ousmane ñun dañuy génn ci sous région yi di gis wala lazim am na yenn sous région yoo xam ne boo fa demee Ousmane da ngay rus da ngay am loo xam ne da nga naan oh Ousmane kon lii am na ñi suñu borom bind leen comme ni ñu war a bindee ñu naan ñoom dañuy dem nekk ay lesbiennes wala ñu naan dañuy nekk ay góor jigéen te da cee bari nag ñoo xam ne moo nekk basketteuses yi footballeuses yi ñoo ci ëpp nag fees ci dell. laay li nga wax nii li nga. billahi wallahi mais li nga wax nii taalaahi dëgg bu wér laa lay wax. footballeuses yi ak basketteuses yi ñoo ci ëpp ñi nga xam ne ay basketteuses lañ maanaam ñoo nga xam ne ay lesbiennes lañ du moins. waaw mu nekk loo xam ne lu ñaaw la ñooñu suñu borom da leen a rëbb dama naan muy neex. muy nakari di gudd wala mu gàtt ñooñu suñu borom da leen a rëbb kuy dugg safara nag suñu borom moo ko xam mais ñoom nañu xaar li nga xam ne def naa ne moo di seen fay parce que Ousmane dama naan vie belle neex na nag ndeysaan nga koy dund muy neex parce que booy dañ ciy lekk lu nekk Ousmane. Ousmane mbirum lesbienne bu ma ci doon wax tey fii laay fanaan. yow mi waaw bu ma ci doon wax parce que dama cee maîtriser lu bari xam ci lu bari xam ñoo xam dañ koy géem di ko dund. moo tax ma ne la bu ma ko doon wax. fii laay fanaan ma mosal leen ci tuuti dafa am benn lesbienne bu ma doon waxtaanal ci xel. yow mi waaw parce que Ibro Naajo doo ko wax danaan man borom xel yi laay waxal. Ousmane borom xel yi laay waxal. mbirum lesbienne xam naa ci loo xam ne muy benn action mu am benn gel bu ma doon waxtaanal baa xam nga ne lesbienne boobu. ki nga doon waxtaanal lesbienne. waaw moom nag bu jigéen bi la. faram bi nekku fi mais faram bi moo koy financé far bi jigéen la de man ki ma doon waxtaanal kooku moo nekk bu jigéen bi kee moo nekk bu góor bi. waaw nee na faram bi nekk bitim réew. moo koy financé. waaw moo tax ma ne la ñu ci bëri ñu ngi ciy dugg xam la moo leen ci dugal wéccet. maanaam moo koy jox xaalis. moo koy jox xaalis moo tax ma ne la ñi ciy dugg ñu bëri wéccet moo tax ñu ciy dugg. loolu dama la cee mosal rek mu nekk loo xam def naa ne moo di benn te bu am beneen circuit bu ci gën a garaaw xam nga booy seen application ñoom nan lañ koy doxee tey rek laa leen di rey nee naa leen gëj ngeen a gis sama kanam mais lii dëgg tey fii laa leen di wax. laay luy application waxin la muy version 614 loolu laay wax keroog mi ñoon ay naajo ay ñoom nogay sama xarit yi application parce que parfois da ngay ay kii la ay terme la quoi ay terme la parce que bëgguma ñuy jëli samay wax ak yooyu man ma lay kaal rek waaw comprendre nga moo tax ma ne application dafa am yenn application yu ma doon waxal. yaa ngi may dégg. yi ay version Itel la yi version Nokia li version Samsung la. li may waxal ne borom xel yi laay waxal. ñu may xam am si ñoo xam ne xam nañ fi may waxee quoi. mais ñu lay dégg dina am si ñoo xam ne dañu comprendre. parfois suñu koy xam man mi mu comprendre ma. waaw demoon. léegi ba ama leeral parce que dañoo toll ci cadre wàllu leeral xam naa ne bu ma yeggee foofu noonu. yow doo comprendre te yow bëgg naa nga comprendre ndax sama xarit nga. dafa am benn xale bu jigéen boo xam tamit dama ko doon bàyyi xel. léegi xam nga lesbiennes yi naka la ñuy mayantee seen biir Ousmane man lesbienne laa. yaa ngi may dégg man lesbienne laa. bu baax maa lay dégg. waaw mu am sama yeneen xarit yoo xam ne dañuy dund lesbienne. waaw mu am benn footballeuse boo xam ne defe naa ne daa rafet jekk parce que lesbienne boo ci gis dafay def lox wala mu xees. góore nag. waaw ñoom dañuy nangoo rafet nag. waaw dañuy mayante ñoom seen biir foofu laa bëgg waxee en conclusion. ñoom dañuy lesbienne yi waaw kay lesbienne yi ñooy mayante seen biir ku ci nekk da ngay placer sa morom da nga naan waaw mais kii saf na de xaaral ma may ko kii sama xarit bii nii kii saf na de xaaral ma may ko kii te baa xam nga ne xale yu jigéen yi gën a mool ci digg réew mii nii ay lesbienne ñoo leen di jàpp. xale yu jigéen yu gën a rafet bi Ndakaaru Njaay ay lesbienne ñoo leen. Ousmane maay wax ak yow li may wax
mais laay kenn du ko dindi. laay li ngay wax nii dama ne la xale yi gën a mooy ci digg réew mi nii boo xoolee ba ca biir ay lesbiennes nañu dañ leen di jàpp. waaw am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi ci télé yi fii ci télé yi laa la wax di incarner lu rëy ci digg dëkk bii nii heure bu ñu defee émission milliers de personnes di leen suivre ay lesbiennes lañu maa ko wax. man mii est-ce que duñu couper émission. moo tax ma ne la El Hadj Ousmane. est-ce que du ma couper émission. El Hadj Ousmane may wax ak yow de moo tax ma ne la dossier bii nii bés bu ñu ko poursuivre mu jëm ca kaw di nga dégg comme niñ ci déggee ne Pape Cheikh Diallo wubbi la jàppaat nañ ci jànkatu xasida boobu jàppaat nañ ci Ndiaga Seck jàppaat nañ ci kooku nekk ci Malikia TV jàppaat nañ ci kooku ci nekk ci Kiwlo. mais dafa mel ni instant yii nii gars yi dañoo commencé laal dossier lesbienne. dañ ko war a laal. foofu la ñu nekk Ousmane man dossier góor jigéen ñi. doomu moom bi ñu xoolee téléphone am dañ cee gis ay vidéo mu doon wax di wax ba naan ay kii laa bëgg Taïfin bii laa soxla quoi looloo gën a tax sax ñu ne présumé lesbienne parce que tellement discussion yu mu sekkaloo nag ak ki ñu naan copain am la discussion yu mu am ak moom la gars yi moom la police jëfandikoo ba mën a xam ndax kii lesbienne la wala du lesbienne mais moom d'après lu mu wax